am na ñu ñoo tudde Quraysh nit lañu ñu nga xam ni seen doole nekkul ci nguur lu yéeme la yonent bi maamam yi amu ci kenn ku nekk buur parce que seen doole nekkul ci nguur seen doole ci seen jikko la nekk looloo tax ñu gérer Makka nañu ko gérer ba yonent bi juddu te buur amu fa lu yéeme la seen wàll la et pourtant toujours dañuy am nattu ci yiy dëgëral jikko la bokk ñu waxtaan ci seen biir ñoom waa Quraysh ñu ni ñun daal comme jikko lañ nu sédd te borom doole yaa ngi nu wër nanu tëral pexe ni nu tërale pexe mooy nu fexe ba bañ a ŋaayoo ndax ŋaayoo mooy tas famille te ñun sunu may nekkul ci doole mi ngi ci jikko te bokk na ci liy bañ a tas famille mooy kenn bañ a xëccoog morom ma cër kon ni ñoo def mooy borom doole yi nu wër kenn ku nekk ci ñun na ci tippoo kenn di xaritam fii ci biir Quraysh te ku ci xas tippoo kenn bu kenn jaar ci suuf dem di fa jéem a doxali dara ki war a dem Sham na dem Sham ki war a dem ca Habasha na dem Habasha ki war a dem Bagdad na dem Bagdad ki war a dem feneen na dem feneen mais bu ko fa moroomam fekk mukk di ko jéem a suuf ñoom ñépp ñu d'accord ci kenn ku ne fañ la yebal nga dem jëfanteeg buur ba fa ne muy sa xarit bi ñu dellusee mu des cëru biir kër gi te mooy kaaba gi ñu ni kon kaaba gi buñ ko dénk kenn nañu seet ku ñu dénk ndox miy nàndal gan ñi nañu seet ku ñu dénk booli yi ganale gan ñi nañu seet ku ñu dénk liy muur kaaba gi kenn ku ne téye sa bos te bañ a xippi xool sa bosu morom ñu d'accord ci loolu ñu ni nañu wut kër gu kenn moomul ci ñun nañu wut kër gu kenn moomul ci ñun ñu tudde ko Daaru Nadwa bu diisoo jotee ñu dem fa te bañ ko defee ci kër kenn ci ñu
Daaru Natwa nekk assemblée un parlement budul am président parce que bu amee président famille bi tas. moo sowe seen famille ba yonent bi judd ne luñ ci jàddoon mu indi musiba. pour wax la ni jikko doole la ndax dana tax yàlla wallu te comme yàlla ëpp ñépp doole wallam doy na